USA Bazar Shop, voici votre boutique qui fait la différence dans différents domaines, mesdames et messieurs. Une boutique pour votre bien-être, il fallait y penser et c'est pour vous servir en ce sens que USA Bazar Shop s'est basé à Dakar au Sénégal pour vous servir et servir l'Afrique avec des produits à des prix imbattables et un service de qualité. USA Bazar Shop pour vos colis d'urgence, GP Sénégal USA pour vos produits d'hygiène, de beauté, de santé, pour la décoration et l'entretien de vos maisons, venez vite visiter USA Bazar Shop. Numéro de téléphone dit 78 449 22 73 Mani ak USA Bazar, votre incontournable destination pour le shopping. Asalaamaaleykum. Jàmm am Mbàkke jàmm ngoog sama waay fiddi laa gëj a gis ak ñàlli keroog def nga ñaar yëpp fiddi nga ñàlli nga fiddi ak ñàll ak ñokkali de lépp boole nga ko def keroog. na nga def. maa ngi sant. maa yaa ngi am jàmm. li ñu naan fiddi ne boole ko ñàlli ak ñokkali boole nga ko def si digg kër gi si ëttu kër gi nga ko def. xam naa ne ku am gàllaaj nga ku am ñaan nga. man mii waaw. maanaam. ndax dama xam ne keroog bu ma génne woon ba fekkale ci ëtt bi barki Mamadou Fall sa kanam gépp dinaa ko def soin de visage sa kanam gépp dinaa ko yàq. keroog xaw tuur lii moom man maa la ko wax. keroog xaw tuur ma sax fii garab. baax na yàlla xam ne keroog ni ma fi yàggee. yow xam nga ne bi ni ma fi yàggee génnoo. waaw baax na. ci laa ne ak mboqata dina ne rek. mboqat moom comme ci nga dëkk. da nga am gàllaaj rek. waaye mboqat nga rek da nga am gàllaaj rek ndax man xam naa ne man dem li ma wóor ba wóor da nga am gàllaaj. sa kanam gépp dama ko doon yàq ak soin de visage barki Mamadou Fall. buy wax da nga naan buy wax da nga naan kii. bu defee déedéet man xaw ma ku ma xamul waaye xam nga ma. waaw yow xam nga ma bu baax. baax na baax na waaw boo koy réeram rek léegi nga fande del fekk coow sama kër rek nga ciy dugg. waaw baax na waaw léegi ñu ray sa bàmmi barki Mamadou Fall. yàlla xam na tey sama tànki jàmm rek leen. man tànki jàmm ma tax a jóg tey moom jàmm mi ngi ci kër gii. man ñëw ma fi di suwaar ñëw ma fi di dara. wallaay léegi nu ngeen mujj ak moom mbaa jaag kan jiboo ngi kan jaag moom kan sa jeeg kii bi ma fiy jógee waxuma ak moom bi ma ñëwee waxuma ak moom. loolu la waaw ko ci yoon. ba ma fiy jógee sama ñaari fan yi may dem waxuma ak moom bi ma ñëwee waxuma ak moom. du yëfi góor déedéet yëfi góor waroo def noonu. man sama dignité ak sama ngor dama koy téye dama koy baax na ana moom sax gisuma ko sax duma ko woo xalaatuma ko tàkk ba jeexama ko gënal war barki maam Modou Fall duma ko xalaatuma ko jeeg sa jeeg sama mooy ana sama jeeg mi duma ko woo déedéet fii ngay def nga war a ba jeeg wallaay duma ko xalaatuma ko mbaa waay waaw kañ nga fi ñëw nag. sànq man boobu léegi maa ngi fi di lijjël sama waaju doy waar ji naka mu mbaa yaa ngam jàmm waaw sant bu baax yàlla xeeb doon amiin waay. naka dafa coono sant rek. li woon keroon na moom indi tey bilaay. xam nga yow sama xarit la yow moom sama féete nga moo tax bi ma waxee li ma wax ma comprendre la xam na ne ci maanaam position bi mu la fekkoon ak période bi ma la fekk moo tax nga tontu ma nii waaye jàppewu ma la ko tàngaay bi ñëw rek ci koy jaayee bi ñëw kee doy waar waaye yaa ngi ci jàmm baax waaw sant yàlla xeeb doon amiin waay yàlla xeeb doon mais ni si jàmm daal sant alhamdulilah si jàmm bu baax. taarkalla kii bu ko topp kii tàngooram wi xam nga ko moom nii la mel jox ko loxo na ko baal ma coow li jeex coow li yem fi ñu jaay kat dafa naqari deret. waaw mais bañ ak làmmiñ a dëkk na bañ a topp xale yi tamit. waaw waaye yow da ngay war a def ni doomam dëgg la waaye jox ko jàmm loxo rek am. dëgg la da koy def incha allah waaw jox ko loxo uyu ko yow bés bu ñu demee ba def ma comme seen baay ma def leen ko def nañ la ko bàyyi loolu yow tamit waaw kay ne ko baal naa la baal naa la feccel nag feccel déedéet moom kay du caagireen fecce waaye nice gis nga nit kenn du ko yaakaar ba pare yàpp ko waaw te man moom mii moom xam na ma man xam naa nettali xuloo waaw déet damay wax rek waaw damay wax rek xam nga da nga dugalee fii ci biir du nii ngay mel ni nga daan déedéet waaye man it bu ma ko dugalee si biir moom it du nii lay mel bu la ruggee nga xam waaw déet bu la ruggee du waaw man it bu ma ko duggee rek mu yëg ko waaw ngeen di kanam guddi gi ngeen di kanam boobu waaw kanam gi ngay indi dañuy defante rek waaw loolu la rek waaw
loolu la moom xam nga li may wax xam nga li waaye jaam ya lay mujjee moom. ah mi ngi noonu de yow xale bi ma ñëwee bi ma duggee ci kër gi ba léegi dégguma ñu wax fekk ma leen ci biir fu ñu dem. xale ñu fi jàmm ni jaay. fu ñu dem waaw. man maam Binta moo ma jaaxal. maam Binta boppam boobu nee naa la dinaa ko yóbbu nootoo guy jamaa ñu faj ko. ndax métti bopp. baaxul ci jigéen. baaxul métti boobu baaxul. da koy sonal. nijaay. waaw maam Binta ñaari fan a ngi nii fanaanul si kër gi. noonu la koy def fanaanul fan. si kër gi kër gan. yii foo xam ni rek maam Binta fa la daan nekk dem naa fa seet. fu ma dem ñu ne gisuñu maam Binta. yow loolu mooy sama jaaxle. bi mu amee léegi yow man loolu moo tax woowoo ma ne ma maam Binta gisuñu ko. nijaay fa laa lay woowee yow bi ngay génne fii na xay deret ji ngi fi jóge xam nga du ma la woo naan laan maam Binta nangam loolu du ma ko def sax. xool nga ko kër kii kër waaw si sa ngor. nijaay xool naa ko Cambeen xool naa ko fa nekk fa. xool nga ko fii ndinaat gi kër sëw. nekku fa nijaay. waaw loolu moom doy na waar ko rek fu mu war a dugg moom itam. moo ma jaaxal. fu nekk rek wër naa ko fu ne woote naa téléphone fu ne dem naa mais mënumaa xam fan la xale bii dugg. am bi dama xanaa fu mu war a dem. woo nga kii nu mu tuddati Ismaïla xaritam boobu ndax fan yii yëpp buy raxas fii dama koy dégg mu naan ndab yi may raxas dafa bare damay dem géej ak dafa tàngaat sama yaay li may santeeg te xale yi bu tàngaay bi commencé dañuy dem si ay piscine di taxawaalu ak di nekk ak ay xale yu góor ci piscine yi woowal Ismaïla. sorti moom fan. woowal ma Ismaïla woo ko génn. léegi yéen tamit càggan ngeen a. góor gi li war ngeen koo woote ku ngeen xam ne ko mu xam rek. ay piscine nag lu ne la ñuy dem. naan tàngaay bi commencé na. sorti ñaari fan. laaj ko. waaw man de Ismaïla laa bëggoon pour nga laajal ma ka ndax gisul maam Binta ndax maam Binta ñaari fan ak yàllaa ngi ni ñu koy seen mënuñu ko gis kenn xamul fan la dem. kon Ismaïla. waaw. moom maam Binta. lu xew. gaal yan. la ni gaal. mu ne lan. lu xew mu yow allo. allo. lan la yow gaal yi la yow. gaal yi nijaay si gaal yi. yow si gaal yi. yow sama doom buy dem sa ay gaal yow. yow yaa koy motali paas wala yow yaa koy jox ay sàngat. déedéet mooy lu loolu yéen itam. man yow man Binta yow yaay yaayam. nga yem si sa doom. doomi jàmbur loo si yóbbu sa ay gaal. sama doom ji sonn na ba dem. dem fan. na nga jël say matukaay sagam yow yaa koy yóbbu kenn sangaloo la ko boo koy jox ay gàllaaj ba muy dem sa ay gaal yow yaay imbécile. waaw ku ko yaasuloo ku ko dem loo. dina la ko tas sama yoon nekku si. la waaye day ñàkk ko yow itam ki daa dem rek ci gaal la du koy dem loolu ëpp naa wax déedéet wuy ma waaye jël bàyyi ci li ngay wax yow itam jël dóor déedéet du nii waaye bul wax li yow itam yaa ngi koy jaafal bàyyi li ngay dem waaye ñoo ñàkke kii dem ci gaal yàlla moom ñaanal ko yàlla ñaanal kii yàlla waaye yow itam xaalis doo wax kii nga rek xam nga nag yéen nag seen kër gi naka ngeen a waxal yow mi dugal bàyyi li ngay wax li ngay rafetlu dugal ko si biir déedéet ñàkkoo kenn yow ci daa dem ci gaal yi rek gore yaa ngi dem di ñëw ñenn ñaa ngi dem di àgg bàyyi ji wax ak yow itam waaye bàyyi lii danañ jooy jàmm nga la di jooy nii te kër gore gi dem dong la def daa dem rek ci gaal ñaan leen ko jàmm am nañ njort mu rafet fi mu demee moo baaxul. mooy njort mu rafet fi mu demee moo baaxul. am na lay yëg ci gaal yi ak lu mu manqué xam nga tànne fi mu toll. dafa am période bu ñuy dem ak bu ñu dul dem. xale bu tuuti lu muy def ci ay gaal. kañ la gaal gëj a dugg Espagne kañ la gaal gëj a àgg Espagne. xale yëpp des nañu ci ndox mi. xamuñu fu ñuy dem ak fu ñu dul dem. xamuñu machine bu baax ak bu baaxul xamuñu gaal gu baax ak gu baaxul. xale bu ndaw. xëy mi ngi nii dem même si gaal yi. waaw. laa xawla. dëjëng fii xeeñ nag. waxtu wi ñu dem baaxul. dëjëng leen i xeeñ. loolu waxi lan la loolu. loolu noo koy waxee sa wóolare. doo ma dem nga ne dëjëng leen i xeeñ. mu mën yow dañ lay tooñ wala ab dangaa nekk dëmm bu mag. wala da nga koy bañ a tam kañ. boobu dañ xool jeex nga may tam yow dinaa la tam. dinaa la tam dëjëng i xeeñ ñu ngi koy waxee. nu ñu ko doon waxee ku doomam dem xamoo ndax àggalam. yow léegi lan nga wax gaal mos a egg dem àgg te xam naa. waaw léegi ndax mag lañ yàgg nañ fii. amul lenn loo ma mën a wax lu dul dëjë ngi xeeñ dëj mi ngi xeeñ dëj yow ñaanoo ñaanaale woo yoroo kurus julli woo loo naan dëjë ngi xeeñ. li ma gis dafa jëmul kër. déedéet. li ma gis jëmul kër yow mi setoo. waaye yaa ma gën a setoo de. ci Mamadou Fall man ñoo ma fii tey pour xuloo ak yow. dama lay wax nekk ci naqar di bëgg a xuloo.
man li ma lay wax dama lay wax rek pour dànkaafu la nga bàyyi ko xel dajal lay xeeñ. waaw bu daj di xeeñ nga jóg dem. waaw jàllal na waay boo daj di xeeñ nga dajal lay xeeñ. loolu dama ci man lu ma ci pour la ba say doom dem géej nga ma ci waaye fut see waay yow itam. waaw inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. yow naka jekk ma xam ne man kii ma yàlla booleel ab dëmbal man xamoon naa ni da lay tooñ man gént naa man seetkat bu ma dem ñu ne ma paa ba ngay àndal borom këram gu rëy gi seetul guddi dañ lay tooñ dëmm bu mag nga waaye sama njaboot fi nga leen di ba inna lillahi raji'un inna lillahi raji'un loolu dinañ ko wax ku dem inna lillahi raji'un